dama am sama benn jarbaat tubaab la waaw maanaam nit ku weex la jabaram moom tubaab la waaye moom nit ku weex la parce que pakistani la mais ki mu takk européenne yàlla àtte mu jënd benn jullikaay mu jënd ko gis nga sunu mbokk labbi yàlla daf leen may xel temps bi ñuy bare doole dañu bare lu ñu tabax ñu dem ba néew doole ñëw mënatuñ ko utiliser te bàyyi ko mu yàq aram na ñu di ko jaay te loolu ñun bu ñu ko doon def rek mu baax parce que di nga gis ku tabax jàkka dem ba dootu ko mën a entretenir bëy yaa ciy mujj ma wax la ko mais ñoom duñ ko nangu dañ koy jaay buñ ci jaayee fukk rek entretenir ci benn te kooko xel la sama jarba boobu jënd ci benn jullikaay pour dëkkee ko ma dem fa seeti ko waxuma la dara mais valeur bi jullikaay ba am kenn mën la ko nett te mooy jamono yi ñu baree doole ñépp di sukk ci seen kanam ndax bu jëkk religieux yi ñépp daan sukk ci seen kanam ba yàlla wëlbatee jamono ñoom ñooy mujj wëlbatiku di sukk ci kanamu ñépp parce que noonu la jamono yu doxe fa tilka al ayyaam waaw kenn amu ci pera